Nogoy Thiam lañ koy woowee moom mooy soxna bi nga xam ne jamono ji turam foo dugg di nga ko fa fekk Facebook TikTok YouTube lu ko waral dañu wax ne dafa nekk ci néegam faatu na wuy ju ne boroomam lu toll ci ay fan ñi ne ñetti fan la ñu ne gis nañ ni moom faatu na waaye yëguñu ko woon mujj gi lañ daal di constater absence am dajji buntu néegam nakate mi ngi foofu tëdd ñàkk bakkanam lu toll ci ñetti fan ci yenn information yi ak yenn témoignage yu ñu wax li ci gën a yéeme ndax wax nañ ne xaleem maanaam doomam mën nañu wax rek liir boo xam ne moom moo ko jur ndax ku xamagul dara la en tout cas innocent la ndax bu mënoon dara dina dajji bunt bi wax ko wala mu fëgg wax ñu wax ne xale boobee tamit fa la nekkoon waaye moom gaañuwul ndaxte mi ngi doon jooy di continuer di nàmp ci weenu yaayam buñ sukkandikoo ci yenn information yi bëgguñu see xuus ndax amaguñ ci lu ñu leer waaye cas bi moom lu am la maanaam situation boo xam ne bu am la jamono ji mu doon fait divers bu doy waar bu yéeme ñu koy ñaanal moom yàlla yërëm ko xaare ko aljana fa mu jëm gënal ko fi nga xam ne fi la jóge ñaanuñu situation yi di am ñi ciy wax day mel ne dañ ciy profité waaye loolu taxuñoo jóg dafa fekk ni jàngat biñ ci def rek lañ bëgg partager ak yow mi may seetaan ngir nga xam loolu mooy lan bu ko defee yi mel ni bañ laa dalati waaye cas yu mel nii bu amee dañ ci war a profité jàngat loolu moo tax tey ñu bëgg waxtaanee benn mbir mu am solo ñuy wax non assistance à une personne en danger mu doon loo xam ne dañ koy fekk ci wàllum yoon te jamono ji lii ñun jàngat biñ ci am moo di dafa laalee ak loolu ndaxte am na ay réaction ñu bëri ñu ngi accuser la famille la belle famille parce que xale bu jigéen bi fa lay sëy ñenn ñi ñu ngi naan gorom da ko tongoon ak wujju peccor goom ñenn ñi ñu ngi naan waa kër googu amuñu nekkuñu ay nit ndax nit boo dëkk ak moom nga xëy gisoo ko sax xanaa war nga koo seet mu def ay fan gisoo ko war nga kaa lijjanti te loolu benn instant da nga leen di jox raison ndaxte koo xam ne yéen a dëkk ak jamono ji ni nga xamee ni noonu la àdduna avancé maanaam waxuma sax 24 heures mais nga toog toute la journée gisoo ko par exemple xëy nga 7 heures gisoo ko ba midi ba 13 heures ba añ jot xanaa di nga ko seet bu la doyul bu reer jotee xanaa di nga ko seet bu la doyul xanaa bu tëdd jotee di nga ko seet kon aspect boobu loolu lañ ci mënoon wax teg ko ne le ñu ñëw nag ci li nga xam ne moo waral vidéo bi muy non assistance à une personne en danger loolu dañ koy fekk ci yoon ku ne war koo xam ndaxte à tout moment li ñuy wax ne nul n'est censé ignorer la loi ndax mën nañ la cee toppee nga ni noo yëguma ko woon yi ci mel nii da ciy faral di am loolu boo ko déggee nekkul ni yow mi fekkee loolu rek dañuy ñëw de jàpp la li ñuy njëkk a xool mooy ndax ki nga xam ne moom moo ñàkk bakkanam wala moom moo ci am ay blessure la ñuy njëkk a xool mooy est-ce que amoon na péril imminent mooy est-ce que nit ki nekkoon na ci situation boo xam ne danger mi ngi koy waaj a dal maanaam am na lu koy waaj dal loo xam ne xëy na mën na see ñàkk bakkanam wala mu jëlee ci ay blessures yu metti loolu buñ ko xoolee ba ne loolu kat am na ca jamono jooje ñu xoolaat ne ndax yow mënoon nga koo sauver wala déet ndax nekkul nit ki mën na war a assister fekk ne moom mënul assister ñu xool ndax yow ba nga koy assister mënoon nga cee gaañu yow sa bakkan des ci mun nga dee ci wa ilaa ndax mënoon nga cee gaañu ñu xool ñaari éléments yooyu noonu bu ñu xoolee ñaari éléments yi beneen élément bu ñuy xool moo di ndax yow yaa ko tey ne doo ko assister doo ko sauver doo def benn action defoo benn acte posé ko benn acte ngir sauver ko loolu tamit dañ koy xool bu ñu xoolee ñetti point yooyu beneen point bi nga xam ne dañ koy faral di xool mooy ndax yow dëgg la mënoo woon ko sauver mais ndax mënoon ngaa def beneen acte boo xam ne da koy sauver te du jóge ci yow bu ci mel ni nga woote wallu yu demee noonu léegi yooyu mooy yi nga xam ne dañ koy xool yooyu yëpp bu ñu ko xoolee ba mu daje ñu vérifier ko daal di constater ne dëgg la kat ñeenti yëpp am na bu boobaa yow dañ lay toppee comme une personne boo xam ne tu étais dans l'obligation d'assister une personne qui était en péril de mort ou en danger de mort en tout cas de situation boo xam ne mënoon na cee faatu waaye mënoon na cee tamit jëlee ay li nga xam ne moo di ay blessures yu metti nga bañ ko def ne maa bañ duma ko def loolu mooy non assistance à personne en danger fii ci Sénégal suñu code pénal wala ci wàllum yoon texte yi nga xam ne ñu régir prévoir nañ ko lan lañ ci wax
suñu code pénal prévoir na ko, définir na ko. Sanction yim ci teg moo di bu fekkee ni toppee nañ la ko, mën nañ la tëj lu toll ci 3 mois jàpp ba 5 ans mën nañ la tëj 3 mois ba 5 ans ak amende boo xam ne mën na toll ci 25 000 ba 1 million de francs CFA wala benn ci ñaari peine yooyu. kon loolu lu jar a xam la, ñu koy maytu ngir ngeen gën a comprendre. ñu jox leen exemple bu ndaw. par exemple da nga doon dox nga gis nit koo xam ne faqastalu na daanu mënul jug, par exemple mu leer na kii fii mu tëdd mën na fee dee wala bu fi ambulance ñëwul du jug. yow au lieu nga woo ambulance te am nga possibilité bi mën nga koo dimbali mu jug, de 1 defoo ko, de 2 mën nga woo ambulance defoo ko, mais nga dem sa yoon. wa ilaa nga nekk ci oto di dawal, am oto bi nekk sa kanam wala mu nekk sa ginnaaw mu def choc, au lieu nga arrêté sa oto pour dimbali ñooñu nga continuer dawal. bu ñu demee ba vérifier ne loolu yaa ko def, mën nañ la toppee lii ñuy wax non assistance à une personne en danger. waaye tamit nga nekk sa cadre liggéey, moo xam médecin nga, moo xam entreprise ngay liggéey, fu mu mënti nekk nga gis koo xam ne médecin nga gis koo xam ne mën nga koo sauver, nga tay bañ koo sauver. yenn entreprise tamit mën nañ leen ko toppee léeg-léeg ñu gis ne yenn mesures de sécurité yi respecté wuñ ko, mën nañ leen toppee yenn li nga xam ne moo di non assistance à une personne en danger. moo tax ñuy wax ne yow bu fekkee ne sauver woo ko, ndax da nga bañoon da ngay craindre yow tamit nga mujj see ñaax sa bakkan wala nga dee si wala nga gaañu si, loolu mën nañ la koo baal. par exemple nga demoon géej gis kuy lab te mënoo fay, mënoo ko dimbali, mënoo ko sauver, yoon du la wax ni sauver woo ko, mais nag da nga war a woote. ñi nga war a woo mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo war a def secours yi, mu ci mel ni maître nageur yi nekk foofu, wala nga woote sapeur, wala nga woote wallu yuuxu, wala nga ñëw. loolu da nga ko war a def, yoon da la koy toppee par force. boo rombo nit ku ñuy agressé tamit, xëy na boo intervenir mën nañ la si agressé rayaale la, yow bu fekkee mën nga woot police wool police, bu dee mën nga woote ñu dimbali la def ko. bu fekkee defoo ko, bu demee ba établir ne loolu yëpp yaa ko def, mën nañ la ko toppee. kon daal ci gàttal loolu mooy na assistance à une personne en danger. nit koo xam ne yow leer na ni kii nii gis nga ko mi ngi ci danger, mën na si jële ay gaañu yu métti, mën na see ñàkk bakkanam, nga war ko mën a sauver te doo ci gaañ, doo ci loru, defoo ko. wa ilaa ngay ragal loru ci, nga war a woote ñi la dimbale, yi ci mel ni sapeur rek, yi ci mel ni ambulance, yi ci mel ni police, gendarmerie, wala nga woote aux alentours ku la mën a dimbali, wala médecin, defoo ko, nga toog fi nga toog. loolu yëpp nga def ko. bu fekkee boobu fii ci suñu Sénégal suñu réew en tout cas mën nañ la toppee 3 mois jàpp ba 5 ans, wala ñu amende la 25 000 ba 1 million, wala ñu tëj la ñu teg la benn ci ñaari peine yooyu. kon loolu mooy li nga xam suñuy teg si wax nañ ko, ñu bàyyiwaat si xel bu baax. lii tamit jàngat buñ ci mën a def rek moo di nit ñi dañuy am habitude di duggalante seen biir. Sénégal dañuy wax réewu teranga, dañuy amoon habitude ñun en Afrique, loolu mooy suñu identité. les Africains dañu jàppee suñu bopp comme ay frères nous tous. looloo tax bu ñu demee Europe sax da ngay wax dañuy lay wax ni tubaab bi ñoom mën nga dëkk ak ñoom 10 ans wala 20 ans tant que amuñ soxla ci yow wala amoo soxla ci ñoom duñu seeg ak yow ça va parce que ñoom noonu lañ leen dund, noonu lañ xam, ñoom noonu mooy seen culture. ñun suñu identité bokk na ci nit bu la rombee tey nuyu la sax da ngay naan lu tax saa waaye nuyu ma, da ngay commencé à poser des questions. pourquoi? parce que dañu tàmm loolu lañ ñu yaree, loolu lañ nàmp. ñun fii wax ma Sénégal rek mais Afrique yëpp dañu tàmm di dugalante suñu biir. moo tax yu mel nii bu amee day doon loo xam ne lu ñu jaaxal la, ndax fii bu kër goo dugg, kër bu la neex dugg, benn kër amu fi frontière, kër bu la neex dugg, nit ñi bokk ci koñ dañuy xamante c'est que jàmm yi sàkkamtuma la ak yéen ñi dëkk ci kër. mën ngeen a xuloo am ay différent, mais nit koo xam ne yéen a dëkk nga koy gis chaque jour, nga xëy gisoo ko surtout ci jigéen mu yor tout tànk, buntam tëju, la moindre des choses nga jéem koo woo. wala bu fekkee yow dem nga ba xam ne mënu nga woo kenn koo xam ne mu ci kër gi mu xool ba xam mi ngi ci jàmm, mais nga toog fi nga toog. boobaa yoon bu ñëwee doo am loo wax, tu n'auras rien à dire, amul benn justification booy joxe, te mën nañ la toppee li nga xam moom la ñuy wax. kon bu leen fàtte abonné, activer cloche bi, aimer vidéo bi, joxe seen xalaat ci commentaire seen SENeT S24. bu leen fàttali tamit am na lu ñuy waajal lu am solo, muy 3J jaar jàmbaar, du ay série de vidéos yoo xam ne on va montrer l'importance du travail. ñaq jariñu la ñuy waxtaanee ci vidéo yooyu. dem seeti maçon bi, menuisier bi, électricien bi, chauffeur bi, boulanger bi, dinañ seeti ko ku nekk en tout cas dem fekk la fi ngay liggéeyee, waxtaan ak yow, nga wan ñu sa liggéey. ba képp koo xam ne bëgg na ko def, wala képp koo xam ne daan na dégg liggéey te xamul lu muy demee mu mën cee jàngat, waaye it mu xam ci lu bëri. loolu moo tax
vidéo yooyu ñu leen wax ngeen abonné te partager vidéo te bàyyi ci xel bu baax balaa mu leen raw kon seen wasalaamaaleykum.